waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu téeméer ak ñeent numéro 104 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa ta'ala ñoo ngi woon ci àjjana ak ndaka la mel ci bind bi weesu ñu ngi doon wax ci ki gën a suufe kër àjjana ka fa gën a néew lum am maanaam ka fa gën a ñàkk lan la am ñu waxoon ne am na lu toll ne àdduna ak fukkam kooka loolu lay am àjjana ay garaat la yu wuute garaat yoo xam ne maanaam nam wuutee yàlla rek ko xam sax moom bokkut ak comme garaati àdduna bii xam ngeen ne àdduna bi ay garaat la am na quartier yoo xam ne ñoo gën a luxe yenn quartier yi am na dëkk yoo xam ne ñoo gën a luxe yenn dëkk yi am na réew yoo xam ne ñoo gën a luxe yenn réew yi nit ñi it seen dund ay dafa wuute am na ñu am alal lool doon ay milliardaire am ñoo xam ne ay millionnaire lañ am ñoo xam ne am nañ daal lu ñuy dundee ak ñi ngi sant yàlla bu baax waaye nag dencuñu dara am ñoo xam ne nag yoruñu dara sax nag àdduna am na ci ñoo xam ne ay buur lañ am ñoo xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne dañ leen a jox cër lool ñu am ay pouvoir yu réeri am ñoo xam ne dañ leen a yilif am ñoo xam ne duñu dara loolu lépp am na fi wóote googu mu am nag fii ga nekk alaxira moo ko gën a rëy moo tax suñ borom bi ne walal axiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdila nee na day alaxira moo ëpp moo gën a rëy ay garaat te gënalante ga fa nekk it moo gën a rëy kon àjjana ña fay ëpplante nañuy ëpplante moo gën a rëy ni ñuy ëpplante ci àdduna tey boo ko doon seet masalan nga jël ki nga xam ne dafa ñàkk lool ba nga xam ne weer wi sax lim ci am matul ab 500 francs nga bëgg koo comparer ka nga xam ne masalan dañ naan tey moo ëpp ci àdduna alal ñu naan moom waxuma la weer wi lim ci am sax waaye minute bi rek lim ci am xanaa dana mat million nangam moo xam million dollar wala million réal wala million CFA bokk lu mu tuuti ñu xool donte loolu sax fooguma ni moom am na ko fi am million CFA par minute parce que ko kon la ngay am dana ëpp waaye daal buñ ne woon masalan
ki fi ëpp alal lool lay am par minute xam ngeen ni kooku boo ko comparé ki nga xam ne moom par weer ab 500 francs lay am ñooñu seen diggante rëy na trop di ki noonu it boo dee xool seen dëkkuwaay day daal di wuutee trop ka nga xam ne ab milliardaire bu mag a mag la ñu naan masalan 57 milliards ci dollar moom la yor kooku wax dëgg yàlla nag du bokk ak kër ki nga xam ne moom daa yorul dara sax far nag amul sax lu mu jëndee aw dàll bay waxi pàkk ki waxi tabax ak yu kenn xamul bokkuñu la ñuy lekk it xam nga ne dana woote gu jéggi dayoo seeni warwaay dana woote gu jéggi dayoo néeg yi ñuy tëddi dana woote ba lépp daal seen dund moom léppay woote àllaaxira noonu lay dund gay woote goo xam ne dafa jéggi dayoo waaye nag googa woote sax moo gën a rëy ndax lu tax àdduna moom lu la fi nit ëppale ci kaw suuf si dong la mën a dëkk nga taxaw di seen këru nit naan gis nga kër gële ngay seen mu mel ne biddiw ñu ne waaw ñu naan mooy kër diw loolu amul fii ci àdduna fii loo fi nit am mënoo dëkk ci jaww ji moom montagne bi fi gën a kawe it soriwul lool moom kon ci kaw suuf si rek nga mën a dëkk bu ko dee yaa ngi nit ñi yéenay tolloo fu ngeen dëkk maanaam yéenay tolloo ne moom it ci kaw suuf si lay dëkk nga dëkk ci kaw suuf si moom kay fa nga koy ëppalee mooy gën koo neexal ak dund ak yu mel noonu waaye moom yéenay tolloo même degré alaaxira nag nit day toog di seen ay këri nit ca kaw maanaam wàccuwaayu yeneen nit ca kaw comme ni ngay toogee fii di seen ab biddiw maanaam biddiw bële nga xam ne daanaka doo ko xaw a mën a gis bu baax nga ne xoolal biddiw ba noonu nga xam ne noonu la biddiw bay sore noonu ngay toogee sa kër seen koo xam ne noonu la soree te boo demee sax nag am na koo xam ne mënoo koo seen sax ndax sori waay googa moo gën a sori biddiw ba moom loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne waa àjjana dañuy seen ña nekk seen kaw comme ni nga xam ne noonu ngeen di séene benn biddiw buy fenk ci biir asamaan sa ndax gënante gi nekk seen biir ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xanaa loola kon mooy wàccuwaayu yonent yi maanaam ñooñee ñuy séen nga xam da nga leen di séen ñu mel ni biddiw seeni wàccuwaay seeni kër xanaa ñooy kon loola mooy kër yonent yi foofu moom keneen du ko jot ku dul ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kay giñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom ay nit lañ yoo xam ne dañoo gëm yàlla dëggal yonent yi maanaam kon ay nit lañ ñu doon góorgóorlu ba yàlla yëkkatee leen noonu ba nga xam ne ñi nekk ci seen suuf ne buñ leen dee xool day mel ne ab biddiw booy seen noonu lañ leen rawee ci kaw te àjjana loola ku la gën a yéeg ci kaw rek moo la gën a ëpp garaat moo la gën a neexuk dund maanaam yow mi nekk ci suuf ak ka nekk ci kaw maanaam benn garaat donc ki la ko rawee nam la gënee neexuk dund yàlla rek a xam noonu toll parce que maanaam ka la rawee ay garaat kooku moom seeni dund du bokk dara du bokk moo tax nit ki buy góorgóorlu di jéem a def effort di jéem a wut xaritoog borom bi tabaaraka wa taala kooku li muy tegtale mooy garaat yooyu mi ngi yéeg nag di dem mi ngi yéeg lu mu gën a def effort rek suñ borom bi di ko gën a yéegal ay garaatam parce que jëf yu baax yi ngay def bu ëllëgee moom la ñuy peese fii nii xaalis bi ngay jëndee àjjana yooyu mooy sa jëf yu baax yi ngay góorgóorlu pour am ci xaritoog borom bi bis boo ci àggee nag ba yàlla far la ci bëgg nag jëmmi mbëggeelu yàlla rek lam lay jox ci àjjana rek ngir jëmmi mbëggeel gi rek kenn xamul lu mu toll moom loola rek lam lay yëkkati ci garaat kon ndekete woote lii ñuy wut muy xaritoog borom bi ndeke buñ ko amee ak dund lay doon de goo xam ne ëllëg képp ku ko amul danañu ñee buñ duggee àjjana joo xam ne duñ fa génnati ba faaw dañ fay sax ba pare ñu bokk nag ñoon ca ña fa gën a neex fañ dëkk ña fa gën a kawe fañ dëkk ndax kon liñ doon kërti jar na ko wala jëru ko kay subhanallah
ànd ak loola ñu am fa na ngërëmal yàlla la gën a mag xoolal dañuy boole kon dund ga gën a neex ak ngërëmal yàlla la gën a rëy ba pare nag mucc nag ci lépp loo xam ne lu ñu ragal la moo tax suñ borom bi ne ala inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxsanun ñi nga xam ne ñooy péete yàlla yi kon mooy xaritu yàlla yi ñi nga xam ne yàlla da leen a bëgg ñu bëgg yàlla nee na laa xawfun alayhim ñoom duñu ragal parce que yañuy ragal yépp mucc nañ ci wala hum yaxsanun te duñu na am na naqarit parce que xanaa balaa nga am naqar day fekk am lu la faat ñee dara faatu leen lépp am nañ ko xoolal ba tey ci àjjana ni garaat yi rawante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne àjjana am na fa téeméeri garaat yoo xam ne yàlla daf ko préparé ñiy guerre ci yoonu yàlla nee na diggante garaat bu ci ne ak moroom ja mi ngi toll ne ni asamaan si diggante asamaan ak suuf kon xam nga ne ka nekk ca ba ca suuf ak ka nekk ca ba ca kaw kooku dana doy waar ci beneen xadis mu ne ci àjjana am na téeméeri garaat diggante ñaari garaat yu ne téeméeri at la maanaam boo ko doon boo jóge woon ci garaat bi ci suuf jëm ci bi ci kaw da nga daw téeméeri at door a mën a àgg ci bi ci kaw nga dawaat téeméeri at door a mën a àgg ci deuxième bi noonu ngay def kon boo jógee ci bi ci suuf jëm ca ba ca kaw a kaw ñaata at nga war a daw téeméer nga dar ba ko téeméer xam nga ne boobu distance yàlla rek a xam ne mu toll yàlla ñu yàlla boole ñun ñëpp ñu dëkk ca ba ca kaw ba ca gën a kawe loolu nag buñ ko bëggee mbokk yi day laaj ñu sensé dund day laaj ñu jëlaat beneen rythme boo xam ne moom la ñuy dawe dañoo bëgg a àgg ci grade yi gën a kawe ba pare ne dañuy daw ndànk daw moo xam ne daw mu yéex di tenkam waaw kuy tenkam ku jëm fu sori ndax da nga mën a tenkam di dem déedéet tenkam mooy dox ndànk léeg-léeg nga toog léeg-léeg am ay fan yoo xam ne sax doo dem léeg-léeg nga dëpp sax ndax da nga dem kon bu fekkee ne ñun dañoo bëgg a dëkk fa gën a sori ci àjjana te mbir mi doon loo xam ne lu dëggu la ci suñu xol acco nag kon nañ làbbali fas yi mooy nañ jéem a nag gën a góorgóorlu ci jëf lu baax nañ jéem a takku ñeme affaire bi nag parce que nit li nga bëgg te gëm ko te moom leer na ne lii moom da nga koo bëgg te kafoo ci dalay def jaral def effort kon feeg ñi ngi toog rek jàpp ne ñun ñi ñëpp yi def rek lañ war a def mooy daal suñu àdduna moo ñuy soxal suñuy njaay suñuy leneen mais yi nga xam ne moo ñuy àggale ci yàlla yi nga xam ne moo ñuy jox ay tuyaaba yooyu moom ñu koy sobental mooy kon buñ nee ñun dañoo bëgg a jàll ca kaw dañuy nax suñu bopp demuñu parce que affaire bi amul ségrégation yow yaay diw kon ñëwal yéeg yow yaay diw toogal ci suuf déedéet loolu du fa yéegal kenn amul it kaay yow yaa kii yéen a ànd kon yéeg leen yaa kii àndu leen kon toogal ci suuf déedéet affaire bi jëf la ku ne ci sa jëf ngay lañ lay réglé yi ku ne li nga def ci lañ lay réglé kon nag loolu buñ ko xamee ñun ñooy fàkk fan lañ bëgg a dëkk ñu xam ne mbir mi nag du ay caaxaan du ay léeb de affaire bi lu am la bu ko defee yow mi xam fi nga jëm dangay daw bu baax jëm ca boo tasee ka nga xam ne moom xamul fa nga jëm mu naan la yow looy bardi nii di daw defal ndànk yaa ngi daanu foo jëm naan la fa nga jëm lii ngay bëgg dara amu ci moom ca nam gëmee la lay waxee ak yow nag boo ko fekk see yàq nga mooy kon objectif ba nga tegoon wàcc nga ko yàlla moo la dig ki la dig borom bi la borom bi moo la dig de nga yëg dig boobu yëg ni kat lii mu la dig yow war nga koo mën a am kañ nga koy am diir bii ngay dund ñaata la yàllaa xam mën naa gàtt lool mën naa xaw a bari moom daal fii yaa ngi nooy rek bismillah nga war a jóg nag départ daw def effort ci lu may def effort yii ñu doon wax yépp xam ngeen ne biñ tàmbaleeg léegi téeméeri bind ak nangam tàmbali waatal bind yooye benn par benn loo dégg ñu wax ca rek tàmbali woon nañ ca bu njëkk ba
ne sellal aco jàng xam-xam aco julli ayo julli farata ya bu la ci kenn di jiitooti yàlla del dem ca sàppe su njëkk sa naafile ya bu la ci kenn rawati woor ga farata ga bu la ci kenn rawati naafile ya bu la ci kenn rawati joxe ga bu la ci kenn rawati aj màkk gaak ya cay topp loo ca man defal tudd yàlla ya yooyu yëpp bind yi ñu jàlloon bari na te buñ paree ci lii muy def am na yeneen yu des yu ñëw noonu nga koy toppee buntu par buntu di rawante lépp loo gën a jëfe rek yàlla di la gën a yëkkati gis nga bul foog ne maanaam borom bi dafay neenal dara déedéet xanaa xamoo ne amul benn sujjóot booy sujjóot lu dul ne yàlla dina la ci yëkkati ab garaat benn sujjóot nag bis bi nga woore sa garaat day jóg tudd yàlla gi ngay tudd yàlla yëkkati nañ la julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëkkati nañ la noonu la ba ëllëg yowmal qiyaam nga àgg rek ñu jox la sa résultat ne la yow kat agsi nga foo xam ne moom day kawe sax sa njort waaye nag boo toogee gis ne li ëpp ci nit ñi kat waxi yonent bi ak waxi yàlla ji joxuñ ko importance ñoom daal ñi ngi lekk ñi ngi naan ñi ngi fo nekk ci football meeg musique meeg bëree beeg yooyu rek nga ne kon moom affaire bi kon jërte jox waxtu ñoom it boo àggee gis ne tardé nañ da ngay tardé ànd ak ñoom kon ki yow bu gisee nit ñi sàggan moom du tax mu ne comme que ñëpp sàggan nañ damay sàggan yow xamal fa nga jëm rek daw départ jëm fa ku tardé yow doo tardé ku amul dara yow boo àggee am lu bari yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ca ñay dëkk fa gën a kawe boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy course ci àdduna bu ñu àggee fële bokk ca ñay raw fële subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk وعن المهالك فارجعي يا رب لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع